Lakram Mbakke mu loom lool ngor gannaaw bi mu xamee fi mu bokk xam ki mu doon nit da ngay xam ki nga doon xam fi nga bokk fooy te fooywul boppam Mbakke Balla yàlla nga gudd fan sëriñ Mbakke Madina mii nga toogal ci suuf lii kër la kër sëriñ Touba nii rek la baaxoo ku la gën a bëgg jige sëriñ Touba fu mu la fekk mooy sa buur xam nga ni sëriñ Xaadim Awa Ba mooy sa waajur sëriñ Baara Mouhamadou Lamine Baara mooy sa maam sëriñ Baara ak sëriñ Abdoulaye ñoo bokk sëriñ Touba Xaadim Rasul nga fekk ko fii moom sëriñ Abdoulaye Lakram Mbakke ci ngor gi ak mbaax gi ak yiw gi ak nungoo liggéey ga mu doon ne ci sëriñ Abdoulaye Mbakke ak xam dëgg ak sharia mu toog nii ci kaw nga ñëw fegum ci suuf nii def nga la mag ña daan def Mbakke yàlla nga gudd fan Baablaay baax alalu yàlla la ku ne bëgg naa baax ki nekk tey liibar bu sañoon suba bu séyee mu doonub kilo waaye du ñëpp la ko yàlla jagleel te ku ne xam na ka la man nanu delluwaat santaat yàlla dama dégg nag ngeen ni waa Dakar Ngoñ yéen ak sëñ bi démb la woon te ñoom tabaarakallaahu danoo xam ni uufoo bil ahdi innal ahda kaana masuulan duñu xotti kóllëre duñu xotti saatir duñu tas yaakaar ndax dañ ko doon ne ci sëriñ Touba Xaadim Rasul mu doon ne ko ci rasulullahi sëriñ Touba lu mu doon ne ci rasulullahi dëgg la dafa nag ni sibti ka sibti rasulullahi sama sët ak sëtu sëriñ yonent bi benn la kon nag danni laa tarfa'u aswaatukum fawqa sawti nabi bu leen yëkkati seen kaddu ci waa kër kanamu waa kër rasulullahi te wallahi alazim ku jàkkaarloog sëtu sëriñ Touba jàppal ne jàkkaarloo nga ak sëtu rasulullahi te digganteem ak sëriñ Touba moom sëriñ Abdou Lakram mi sëriñ Abdoulaye Mbakke rek a fi dox kon nag ñu ngi jëlaat kaddu gi di ko jébbal koo xam si dara ñoru ko lu dul liggéeyal lislaam dara ñoru ko lu dul baax dara ñoru ko lu dul liggéeyu Seexul Xadim bi fi maamam fa ma fekkoon maamam sëriñ Touba tegoon tànkam ci diine ak ngor ak lislaam bàyyi ba sëriñ Abdoulaye Mbakke ñëw feddali ko foofu rek la teg tànkam buusewul maître Mbakke yàlla ngay maam kon dañ ni nañ jël kàddu gi jébbal ko sëriñ Abdou Lakram ngor nag moo ko fi indi ak kóllëre ak nemmeeku si mbokki taalibe yi te sëriñ nag bu ñëwee ci taalibe lan lañ ko xamee mooy dénk leen digal leen ñaanal leen te sëñ bi nag waa Dakar Ngoñ gii ñu mat a ñaanal la Baye Ablaye Diagne mii dafa baax lool ay at ñu ngi fiy ñëw te an bu fi ñëwee kanamam gii ñu wanoolee sa maam ji nekk ca Tiwaawan sëñ Babacar Si dafay wax ni gan fa muy dal ab saak xaju fa ñun ko fa muy dal mun ci xarxanu kanam bu la gisee ne teqat ree moog waa Dakar Ngoñ yëpp te doo ko jub bu mu móol la mbaamu jéppi la yàlla na ngay maam yàlla sëñ bi kàddu gaa ngi noonu ñaanal la mbooloom yëpp bismillah bismillah barki borom Tuubaa waaw nii la baaxoo dañ ni nag bu wéccu bu wóoluwul béjjénam du ko wokk toowoo bu àndeek doomu sëñ Amsa moom sëñ Abdoulaat moom sëñ Siidi sëñ Siidi moom sëñ Amsa mu noog fi nekk fii di léppam ñu jox ko kàddu gi mu joxoñ ñu ni ñu jox leen ko kon sëñ bi Mbakke lu waay doonulub taalibeem doo doonub sëriñam sëñ bi dafa am lu mu lay joxoñ bismillah bismillah barki borom Tuubaa a'uuzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokki jullit yi mbokki taalibe yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñoo ngi leen di nuyu di leen baal xaq te di leen baal tey ñaan sunu borom boole ñu jéggal
ginnaaw nuyoo bi ak siyaar bi ñuy ñaanal as Seex Abdul Akram Mbàkke sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ba naal yi mu am ak yéen yi ci toolub lislaam am ko ci yoonu maamam Seexul Xadim mu defe ko nu kawe njortam te ànd kook mboolem taalibe yépp. ginnaaw loolu ñu leen di jotali kàddu yu sëriñ muy kàddu yu cant ak ngërëm ak kàddu yu ñaan ak kàddu yu soññee sëriñ bi nee na ginnaaw bu mu leen nuyoo baalu leen xaq baal leen te di leen ñaanal suñu borom boole leen jéggal mi ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm di leen santati di leen gërëmati ci taxawaay bi ak pastef bi ak yéene ji mi ngi leen ciy sant bu baax a baax di leen sant seen digg ak moom waaye di leen santaat seen digg ak sëriñ bi di leen santaat seen digg ak xasida yi bu ci ne fasante ngeen ak moom kóllëre goo xamante ni cant war na ca gog buñ ko doon wax fii ba suba du doy ba tax na mi ngi leen di sant bu baax cant gi seen digg ak moom mën nañ koo bañ a guddal ndaxte xam na seen taxawaay ak seen yéene ci léppam lu mu ne ngeen fekk ànd ci ak moom ba mu jeex tàkk te loolu lépp sëriñ bi dugg na ci biir xasida yi dugg na ci biir ndax xam na ni sëriñ Tuubaa rek ngeen ko jàppe waaye moom rek la leen wan ba tax ngeen jàpp ko jàpp gu ni toll ba tax na nee na fa ak jàpp yam foofa ngeen ko jàppe waaye mi ngi leen di fak cant yam fa la gosam tàmbalee te amul fenn fu muy yem ak cant nag daa mun romb ak cant loo wiiri fa ngay dellu si kon nag ngeen yëg ni xolam seddati na guy nii mu koy defee at mu jot mu ñëw ànd ko ak yéen mi ngi ñaan ci barke borom Tuubaa muy yàgg fee ñëw yàgg leen fee fekk ngeen yàgg koo ànd te lépp di ngërëmal sëriñ bi di jaaxe Ahmadul Xadim ginnaaw loolu sëriñ bi di soññewaat ci li war diggante ab taalibe akub sëriñ mi ngi leen di soññ na sëriñ bi daa soñña donge yi muy góorgóorlu gën a pasteefu ci jaamu yàlla akum njub te buñ nee jaamu yàlla ak njuba nga ca biir lépp nga ca biir boroom xam-xam yi dañuy tënk ni ak jub ci tënk bu gàtt lépp loo xamante nii boo koy def baa nga koy wax rusoo ñu fekk la ca baa rusoo ñu nettali ko loolu ak njubam waaye lépp loo xam ragal nga ñu nettali ko baa bëggoo ñu fekk la ca loolu du ak njub kon sëriñ bi nee na mi ngi ciy soññaat taalibe yépp ci ñu gën a góorgóorlu gën a pasteef te xam ni jamono ji dafa yàq te àdduna jeex na ba pare ñu muñalante jàppalante gën a góorgóorlu gën a pasteefu te xam ni lii ñu sëriñ Tuubaa andil ñu jàpp ci amul lu ko ëpp njariñ ci kaw suuf nañ ci gën a jàpp muy lii ngeen nekk ak taalibe ak xasida yi sëriñ Tuubaa nag ni mu wax rek daf ni bëreet boroomam moo ko tegtal yonente bi dallani allahu ala muhammadi wa xaadani muhammadin li samadi ñun ñëpp wala gaay yëpp yonente bee leen tegtal waaye moom yàllaa ko demal ci yonente bi nee na mu ni bëreet ndaxte dañuy bëreet àgg ci boromam ni ko dellul buntu baa nga ne lay jaar mu ànd ak yonente mu yóbbu ko ba mu àgg ci boromam ne fa di liggéeyal boromam di ko liggéeyal ba mujj boromam boole ko muy moom waaw damma ayaati li ayaatillaah jaxase ko moom muy benn mu ne ko dama lay yabal àdduna ginnaaw bu mu ko joxee ni ko tànnal ñi nga bëgg a tànn ñuy say taalibe mu tànn ca biir tànn la yonente ba tànnoon mu tànnat ca biir suñ borom jox ko ni ko dinaa la jox mbóot yëpp jox la secret yëpp nasaani wa laysa min yan sax jox ko ba mu jeex ba mu fees dell nee na fu lu baax nekk rek suñu borom ñoddi na ko ñëw jox ma te lim ma jox du ci jël dara ni ko nag damaa bëgg nga dem àdduna boo demee nga woote neel jaam ñi képp ku bëgg a raw baa mu bëgg a laq na ñëw topp sa ginnaaw amarani rabbi bi an usarriha bi annani malaasum wa massahum fa man araadal xayra fil kiltee daareni fal yalus bii yaay laq waay bi yaay raw waay bi képp ku bëgg a mucc àdduna ak alaaxira na ñëw topp sa ginnaaw mu nekk fi di liggéeyal di ko liggéeyal loolu ma wax léegi rek daa dem ba yàlla boole ko bopp mujj yàlla ni woo yonente bi ni ko jàppal ma fii ma jàpp fii ñu génn ko kii bokkatal ci gaay yi nasaani wa laysa minni yan saxam maa ngi jéggul nasaani nu mu ko waxeeti maa ngi jéggul ci bay bi damaa réer waaye yàlla daa woo yonente ba mu ñëw ni ko jàppal fii ma jàpp fii ñu génne ko ci bokkatul ci gaay yi ñu génne ko bokkatul ci gaay yi mu tooge nële
kon kooku ku ko am war ngaa sant yàlla war ngaa gën a góorgóor wala ngaa mën a Pastef Sëriñ Tuubaa lu jombe la Sëriñ Tuubaa lu jombe la tawfeexi suñu borom moo ñu ci jotale ñun ñu ñegg si lam waxoon gaayee rek buñ ñëwoon fekk mu dem ba weesu buñ ñëwoon fekkuñ ko fi baa mu dem lu yàgg ñu fekk ko fi kon ñu ñàkk sens waaye dañoo ne ci diggante bi kon nañu gën a góorgóorlu sëriñ bi nee na mi ngi ci soññaat ñu gën a góorgóorlu kaddu yi dañ sëriñ bi noonu danañu tënk ko ñu ngi jéggalu wasalaamaaleykum wa rahmatullah